dal nag jàmm ci rajo RMK FM 93.1 kat bi bàyyi ko fi ni ci mairie bu Kaolack mbokk yu tëri ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant ñu daal di la ziar bu baax a baax di ziar suñu kilifa di nekk suñu kilifa aada yi fu ñu mënta nekk rek ñu daal di fa dem na surtout jébbalu ci ñoom jaanal leen na jàmm yàlla yàggal wéral leen di ziar képp koo xamante ne rek saa bi yaa ngi jël sa rajo jàpp ko 93.1 MK Kaolack di nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu waa mairie bu Kaolack bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey si municipalité bu Kaolack ñu lay nuyu di nuyu gouverneur di nuyu préfet di nuyu ñi nekkee ci prison yi bu baax a baax di leen bàyyi xel di ñaan yàlla yàlla na fa yàlla kii leen jàmm mais di bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ñoo nekk si dalu hôpital yi di ñaan yàlla rek yàlla na leen yàlla saafara bi ñuy jóg ci jàmm di ziar ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo yor suñu kaaraange réew mi police nationale gendarmerie nationale sapeur pompier ci service d'hygiène police municipale ñëpp rek ñu leen di nuyu di leen ziar di leen wax ne rek seen émission Kab Saloum moo commencé ci micro bi seen mbokk seen xarit Elimane Ka war ko ànd ak équipe bi yëpp ci kanam tuuti rek da ngeen mën a am soxna bu ma fay foofu noonu ci marché bi ci rubrique boobu noonu di Kalabati Saloum buñ ci noppee dinañ leen dëkkal astuce and beauté avec Sister Zeyna rubrique Dóor waar tey ji ñuy dalal ñi nga xamante ne benn ndaw soo xamante ne soudeuse la maanaam di yëg ci wàllu suude loolu ci kanam tuuti lay doon découverte ñu demaloon leen foofu noonu ci diwaanu Badaxun Pape Babacar Ndour moom mooy chef de village bu Badaxun dañ ko déglu ci biir émission bi defal nañ leen benn micro-trottoir ci wàllu xeesal nga xam ne jigéen ñi dañ koo jël est-ce que xeesal bi islam nangu na ko wala xeesal ñu bëri bëgg nañ xeesal loolu dina leer ci biir émission bi darsu bi ak oustaz Ndaw noonu la café di Saloum bi dafay tey mbokk yi salaamaaleykum
mbokk yi delli nag jàmm dellu di leen nuyu benn yoon képp koo xamante ne rek instant bi yaa ngi jàpp sa rajo ci RMK FM 93.1 kàddu gi di bàyyi ko fi nii ci marché central bu Kaolack comme ni ma ko waxee ci début émission bi dañ leen dëgtal rubrique calebasse di Saloum ak Soxna Coumba Faye salaamaaleykum. Coumba Faye salaamaaleykum. Coumba Faye dafa mel ni Coumba Faye yembagul xam naa ne dinañ ci ñëwaat léegi comme ni ñu leen ko waxee ci début émission bi rek nañ jokkoo ak moom foofu noonu ci marché au poisson mu dëgtal ñu lépp loo xamante ne tukkee na foofu noonu ci marché bi xam nga ne moom moo ñuy jox xibaaru marché bi moom Soxna Coumba Faye léegi lay doon. mu ngi noonu dugg mooy suñu disque indicatif ci noonu la ñuy jokkoo ak Soxna Coumba Faye foofu noonu ci marché au poisson Coumba Faye salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi lay ziar bu baax a baax naka suba si. suba saa ngi nuyu nii rek yal na yàlla nag ziar. maa ngi am jàmm bu baax a baax. maa ngi sant bu baax a baax alhamdulilah gannaaw bu yàlla may wër gu yaram bii. ma yeewu nekk en bonne santé. xanaa di waxaat alhamdulilah rek pour mu yokkal képp kuy mindeef donc képp kuy doomu aadama. d'accord. Coumba Faye bismillah. waaw ma ana monsieur Ba. monsieur Ba yegg seegul. moom ci retard dafa la bokk. loolu am na solo waa si li ma. di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal équipe Café Saloum bi. di jaajëfal oustaz Saliou Ndaw di ko ziare saa su ne di ko wax ne yokk ñaan yi macha allah di ziare fils de Seyna bi nga xam ne saa su ne day doole li ñuy Café Saloum ak Bourama Ndour sama xarit xol di jaajëfal participer suñu DG bu baax boobu macha allah doon suñu kilifa fuuf ñëpp ci réalisation bi. waa si biir maa ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. suñu plateau si Saloum bi nga xam ne ñoo am mbégte ak bànneex bi déglu seen rajo bii di RMK. di ko respecté saa si ne ci la 93.1 la meilleure des Bambey FM. di leen di jaajëfal nag di am mbégte saa su ne di leen seen émission bi Café Saloum nga xam ne da leen di yee ak bonne humeur di leen di sant en même temps di leen di joxe information qu'il faut. tey jii nag maa ngi ci marché poisson boo gisee tey ma ñëw marché poisson. dafa nekk ne marché bi mooy siège bi maanaam fii mooy le point de convergence de tous les marchés parce que marché yi nekk biir Kaolack yëpp fii mooy seen ci la ñuy xootee maanaam ci la ñuy nampee ba tax na démb ma jaar central nga dégg li nga xam ne moom la ci jooy su ne jën amul day baax loolu ma ñëw ci nga xam ne li nga xam ne moom la ñooñu wax ci waa central ma ñëw fii ci poisson pour laaj ñi nga xam ne ñoo di mareyeurs yi lan moo waral li tax jën amul ñoom ñoo war a aar ma mun a askan bi mun a xam lu xew ci marché bi. bu baax a baax sëñ bi naka la tudd. Souleymane Ngom. sëñ Souleymane Ngom yow mareyeur la. man mareyeur laa waaw. sëñ bi démb dama jaar marché central xam nga ñoom ci la ñuy wootee fii ci poisson démb ñoom ñu wax ñoom mooy amul en tant que mareyeur yooyu noonu du kenn du tax jën amul. boo jëloon jën bi toll moom seeraay bi moom instant bi mu ngi xaw a ngelaw bu bëri bi mooy géej gi dama xam ngelaw ma bëgg ko ngelaw ma instant bi moom bu bëri si géej gi rek moom jëlee day xaw a déplacer. loolu moo waral lu bëri jën mën am mais saa bi gars yi ñu am yaakaar na danañ ci ñëwee jën mën a am ci weer mën a dugg ci marché
daañu nekk yaakaar quoi. comme yéen su ngeen déggee clair de lune bi mooy tax jënd am. mooy tax jënd am moo tax lu bëri bu doon état bi ngelaw li gën a bëri nii waaye mais mën naa bëri nii sax ngelaw mën naa bëri mais leeraay bi sax moo ñu xaw a sonal te dëgg ñëwee mën naa am temps ñu am xaw mais yéen de préférence fan ngeen di dem pour jëli seen kër yooyu noonu pour ci ko kaw la. waaw état bi ay Kayar ay Ndar ay ñoom am ay Mbour Fass ay Saloum ay bu dee jëlee jël wàcc Kaolack mais am yaakaar ne suñu ñëw Kaolack nag day jeex tàkk loolu am yaakaar parce que ci daari Kaolack am na ñoo xam ne dañuy génne Saloum ñoom jaay ko jël am na ñoo xam ne ñii dugg biir Kaolack di jaay am ñoo xam ne dañuy dem ba Jolof di ko yóbbu jël mais ñu sant yàlla quoi mais loolu sant yàlla quoi. alhamdulilah loolu sant yàlla yal na yàlla xeeb loolu kon sëñ Elimane dégg nga li nga xam ne moo tax marché yi wër marché poisson jën amul dégg ngeen mareyeurs yi. mais nag clair de lune bi da ciy joué parce que leeraay bi day tax jën yi dañuy daw ñoom duñ ko am ci lëndëm bi ci la ñu mën a amee li nga xam ne moo di jën yi. pour ak suñu si Saloum bi xam ni loolu amul parce que leeraay bi ñu toll nii ak jën bi changement la des fois de changement bu amee rek gis ne jën bi day géej gi mooy loolu da tax nit nga xam ne ñoo di pêcheurs yi à chaque fois ñoom dañuy véhiculer ci loolu. ba tax na loolu moo tuddee marché xam naa léegi ma def commerçant bi ñoom gannaaw bi nga xam ne jën manqué na ñu xool ñoom naka la ñuy étaler seen i bëri ba nga xam ne moo di consommateur bi dinañ ko mën a gis seen bopp bu baax a baax te ñu xam naa léegi lay doon. jërëjëf. mu ngi noonu njëriñu mool mu ngi ci biir géej di ko jaajëfal bu baax baax Omar Pène góor Bana Ndiaye si noonu la ñuy jokkowaat ak soxna Koumba Faye foofu noonu ci marché central bu Kaolack Koumba Faye. waa sëñ Elimane. maa ngi ci marché bu poisson. waaw maa ngi ci marché poisson bi.
gannaaw bu ma jëlee mareyeurs yi nag ñi nga xam ne ñoo di commerçant yi ñoom ak commerçant yi li ñuy étonné seen i prix xam nga clients yi jamono bii kalaasu Amina bi nga xam nga ñoom fu ñu taxaw sa taabu rek ndeysaan duñ la mën a may nga wax ak kenn ba tax na prix dama ko laajte nii rek bu ko jox population si Saloum parce que information yooyu ñoom dañ koy soxla sambu mbëgën bi dañ ko 100 000 francs ak 500 lañ def mais li nga xam ne moo di jëli la rek li nga xam ne mën ta ñàkk ci ceebu jël moom purée yi daf am rouge gis naa ko tey xam naa sedd bi xam nga sedd bi moom muy rouge mooy jëlu fiiriir waaw pour iliment nga xam loolu rouge mooy fiiriir sàmm nañ ko ci xalaat waaw am na si moom pare de sedd lay génn ci marché bi moo ngi si loolu dafa baax lool ci yaata mun na aussi yaata mun na loolu mun na aussi suuf plat kabambay bi mun na boobu ba tax na ñoom noonu lañ ko étalé boobu ñoo ngi koy def ay 1500 yeneen prix jën yu mag yi nag da ngay waxaale ba jufoo parce que amul prix fixe xam nga jën yu leen moom des fois noonu lay demee mun nga ñëw ñu ne la 2000 nga négocier bañ di wax la 1500 mais yebul moom dañ ko sàmm 1000 francs ak 500 loolu moo fi nekk mais ce qui man ci marché bi dama boo xam ne tey dafay spécial ma bëgg ko jox population Sine Saloum bi rek xam naa damay jàkkaarloo sama maman bu ñaawul bi mu daal di àddu maman na nga def maa ngi fi maman naka nga tudd man Khady Sarr laa tudd moom Khady Sarr comme Khady Jambalo moo xam tax maman yow dama la fekk ci marché bi nga toog nii sa koy mais li ma attiré bu ma ñëw fii mooy xumu ñaam yi ñi nga teg nii ci ko woon li yaa koy béy ma la man béyu ma ko dama koy jënd ci biir marché bi laa koy jëndee oto Guinée yi bi ñu ñëwee indi ñaam bi ñuy dagg bopp yi xob yi foofu la ñuy jógee ñu jënd saaku yi saaku 500 saaku 1000 francs après dañ koy garaate ci machine bi wol ko ba mu mokk di ko mbuus di ko jaay boobu Bakary Kande bu ko déggee xam na instant yi xol ba dëgg na ku wax ko bu ñaam bi rek xel gi day daj plat bi nga xam ne moo di mboroxee mais moment naka nga ko mbuus bi ñaata lay jar mbuus 200 mbuus 250 mbuus 150 mbuus 100 francs waaw loolu lay jar waaw moom mooy xam nga plat bi di mboroxee dafa nekk loo xam ne ci ñoo ko moom plateau Khadija bi fu ñu toog ko da leen di def est-ce que mun nga gis wax topp loo xam ne yeneen soxna yi bu ñu ko déggee muñ ko togg nan la nekk lañ koy toggee waaw mboroxee plan boo xam la plan bu neex la plan bi daa am wér-gu-yaram day leeral bët day raxas deret plan bi soo koy togg da ngay jënd xobu ñaam bi bu wol bi nga def ko ci cin bi togg ko ba mu ngeef nga doog a defar sa tiga dege bi ñulu ko soo ko ñulugee dëbb sërëndi ba mu baax ay nekkatu kaani soble laaj nokkos ba mu baax def ci cin bi def di jënd lakk bi ak confirmé nga xolli bu ñoree ba pare nga def jën bi jënd sungufu kaana soos bu ñoree nga def diwtiir bi nga tekki noonu lañ koy toggee classe soxna yi nga xam ne ñoom lay déglu bu baax a baax xam naa dinañ togg li nga xam ne moo di mboroxe parce que dong muy bëri fii ci Sénégal dañuy xaw a am jafe-jafe boobu parce que dafa xaw a nuroog sunnuku te dafa am différence aussi dafa xaw a mel ni lu laal suppu kanja te aussi am na différence bi moment dama gis fii ni ñuy wax kerek waaw kerek bi moom yaa koy béy noonu koy utiliser nii kerek bi day jógee jaww bi di ñëw ñun tam ñu ngi koy béy à Sénégal waaye bu nawetee dañ koy fereñ di ko boole ak suppu kanja bi da koy rataxal nga xam ne doo ci def sungufu kanja bu wow bi da koy ñagas lo kerek buubu neex la boo koy togg aajo wu def kom jën bu lakk bi rek ngay def buubu neex la am waaw allah yi plat yi nga xam ne moom la ci ni préféré ñoom day yokk wér-gu-yaram waaw macha allah maman naka ngay wax population ci Saloum yi nga xam ne ñoom lay dégg population yi maa ngi leen di ñaan ñu wàññi diw bi di togg faral di togg xob yi ay xobu pataas xobi kereng bi ak xobi ñaam bi day baax na ci yaram lool ndax boo fuutee gis ngeen seen yaram yi ak seen tey ni baaxee waaw noonu la pël yi loolu la ñuy lekk duñ lekk diwlin waaw est-ce que xam nga ni que toog sa studio ba moom pël la waaw kon na koy faral wax jabaram di ko toggal waa kër boo bi dégg nañ la dinañ ko togg bu baax a baax suñu ñëwaat waaw sa Kalabati Saloum fii la génn tey xam naa dinañ ci jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ci noonu lay tàggatoo rek di leen jox dig daje ay bis yi di ñëw maanaam lundi incha allah yàlla may ñu fekkee ak sal ñu fekkee ko ñun ñëpp di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo teewlu woon di déglu xam naa di jékul bi tey jii nag boo moytu dina ko jéem a forcé ma mi pour mu togg indi mboroxe mais day normal parce que day wàccee tooy en kul bi ak solo gi nii da ci am solo
di jaajëfal ñoom di maam yi ñëpp personnel nga xam kaa bi yëpp fàttewuma kenn di jaajëfal ñëpp di jaajëfal waa Gandiaye sama maman sama papa di leen di ñaanal gudd fan lool ak wér gu yaram di ko jaajëfal bu baax a baax sama yaay sama xaatu xol di jaajëfal ñëpp rawatina waa kër Papa Faye Niass ñoom dañuy déglu émission bi di Café Saloum di wax nañu yokk ñaan yi rek mu gën a xam saa jëm ci kanam waaw parce que ndamu Kaolack la ndamu Sénégal la yàlla yokk xel dool yi jàmm ak jàmm ba Sénégal incha allah. mu ngi noonu di la jaajëfal bu baax a baax soxna Koumba Faye foofu noonu ci marché au poisson tey nga nekkoon fa di ñu jox xabaaru marché gi macha allah dégg nga di moo lay wax nee nañ ñoom bu leeree du ñu mën a am jën loolu moo gàllankoor temps yi rek marché bi amul jën vraiment muy am solo di ko jaajëfal bu baax a baax soxna Koumba Faye ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mu ngi koy def soo bu nekk. jaajëfee mool yow bi nga demee géej di ko jaajëfal bu baax a baax Omar benn ci noonu la ñuy dalalee ki nga xamante ne moom mooy Sista Zeyna si rubrique bu am solo boobu noonu di artiste beauté Zeyna bismillah. waaw mi ngi noonu ba tey rek ci seen artiste beauté artiste Zeyna fii ci biir RMK FM 93.1 rawatina ci biir Café Saloum di émission bi Saloum yëpp taamu di ko xaar tous les matins di ci ànd ak équipe bu Café Saloum bi yëpp je vous dis bonjour à tout le monde et bon réveil à tous waaw mi ngi noonu tey nag ci Zeyna bi leen indi li nga xamante ne nii mooy aloe vera plus jaune plus citron ak miel waaw lii laa indi tey aloe vera bi da nga koy dagg boo ko daggee liquide bi nekk ci biir moom nga soxla liquide bi ngay génnee def ko ci sa bocal nga jël jaune bœuf maanaam nen bi dafa am partie bu jaune ak bu weex partie bu jaune bi nag bon ngay jël bu jaune bi kese nga soxla nga sotti ko ci biir liquide aloe vera bi nga amoon nga jël citron limon dagg ko ci digg bi benn dagg limon bi kese moom nga soxla nga nal ko ci biir ci biir aloe vera bi ak jaune bœuf bi boo paree nga jëlaat lem daal di ko ci tuuti lem rek benn cuillère wala 2 cuillères nga sottiwaat ko ci biir bocal bi nga remuer lépp nga yëngal lépp ba nga xamante ni li nga yëngal lépp far na nga jël ko nga def ko ci sa kanam boo ko defee ci sa kanam nga massage ko ndax kanam dañ koy toppatoo di ko massage ndax nee naa ne képp ku jàkkaarloo yow rek sa kanam lay di ko xool nga defar ko di ko massage di ko def ndànk nag doucement ba nga mel ni kuy nelaw ndànk nga def ko quelques minutes nga daal di koy bàyyi ba ci kanam nga tàngal sa ndox tuuti rek ne boo amul ndox mu dugg ndox moo am rek nga raxase ko sa kanam ba mu set loolu noonu da lay permettre sa kanam da ngay gis éclat bu muy am te ku la ne jànq rek du mer te sa dadi aussi du kon du mer ci yow benn yoon saa su nekk su la gisee day kontaan ndax dafa neex nga présenté sa jabar mu daal di rafet loolu wala sa copine sax pourquoi pas. mu ngi noonu di ko jaajëfal bu baax a baax Sista Zeyna ci rubrique bu am solo boobu noonu di institution beauté tey jii nag ñu aloe vera ak jaune bœuf kon mu ngi noonu di ko jaajëfal bu baax a baax chaque jour rek mu leen koy indi ci biir Café Saloum rubrique Dóor waar ñu dalal ci benn ndaw soo xamante ne moom day jëngu ci wàllu suude moom suudos la moom di nekk liggéey boo xamante ne ñu ngi ko gën a xamee ci góor métier boo xamante ne ci góor lañ ko gën a xamee mais terewul nee na moom métier bu ko neex la ba tax na jàng na métier bi ba moom man métier bi ba léegi mu ngi ci suturlu macha allah ñu teewlu ndaw si nga xamante ne moom dañ daal ci rubrique Dóor waar
damay liggéey soudeur mécanique liggéey boobu may liggéey yàqalu ma sama sëy dara tey la dimanche yaa ngi ma fekk sama kër maa ngi gérer sama ménage toppatoo sama jëkkër toppatoo gérer samay njaboot damay togg damay def lépp parce que chaque dimanche damaa am bon sama kër moo may toggal damay defal lépp mais su ma wàccee man may togg sama reer soudeur laa yàgg naa se nag mais yàqalu ma dara daal si sama ménage sama moromi jigéen yi nga xam te nañoo toog ci liggéey ñu dama leen di conseil moom moo nekk ne ñaari loxo moom mooy takk tibé ñaari loxo mooy takk sër maa ngi leen di conseil képp liggéeyoo parce que pas de sous métier benn liggéey kon nit ki lépp lu ngay liggéey du nekk danga si am sa fulla am si sa fayda avant maa am jëkkër boobu maa ngi sama liggéey dégg naa loolu ne dégg naa ko dañ naan soudeur naka la ko jigéen liggéey kii dafa góoree kii ndax dina am jëkkër bu am jëkkër dama sama jëkkër ci liggéey bi la ma fekk nag lii loolu nag du ñàkk si métier waaw parce que léeg-léeg nga gis loolu ay jafe-jafe léeg-léeg tamit nga gis si bànneex man moom lépp lu ma am lu nekk man si métier bii nii maa ngi koy santé yaa lépp lu ma am si métier bi laa ko amee mag di gërëm samay ñaari waajur nga xamante ne ñoom ma bàyyi ma dem defi métier parce que ba ma bàyyee école bu loolu lañ ma ne ma lii doo ko def mais bu ma xoolee métier bi dama ko gis mu neex ma métier bu ma neex la ma ne métier bi dinaa ko def ñu ne ma defi góor nii noo koy defee ma ne leen toog leen foofu noonu sama patron tamit nekk ku bàyyi waaw parce que bu jour ma ñëwee ne ko man damaa bëgg a liggéey daf maa ree ne ma nga ne ma lan ma ne ko damaa bëgg a liggéey si mi dama acca ñëwal mu yaakaar ne damay tax affaire yooyu noonu jour ma xëyee ñëw sol sama tën ma ne koy ñëw naa jërëjëf di ko jaajëfal bu baax a baax na ndaw soosu ci liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy liggéey macha allah lii may wane ne rek liggéey moom amul góor ak jigéen lépp ko liggéey bu góor man rek jigéen war na ko mën a def parce que ñuy gis ay soldats yoo xam ne ay jigéen lañ ay médecins jigéen ay sapeurs jigéen kon góor lu mu mën rek jigéen war na ko mën a macha allah kii di ko jaajëfal bu baax a baax di encouragé tamit jigéen ñi ñu dem jàngi gi nga xamante ne moom mooy métier benn métier boo bon muy tailleur muy lépp nag lépp loo xam ne war nañ ko mën a jàng rek ngir njëriñu ëllëg rek am na solo kon ci noonu rek laay dalalee suñu waaja Mamadou Ba Mamadou salaamaaleykum. waaleykum salaam. Mamadou yow bi tam ngay def. waaw non xam nga oto yi nag dëkk bi dafa xaw a xat. dëkk bi dafa xaw a xat fi ma jógee dafa xaw a am benn choc bu bàyyi. oh macha allah yoon bi xawoon am xat-xat moo tax ma tardé mais émission bi maa ngi koy dégg ci yoon. maanaam ci yoonu ngaan bi dafa am choc bu fort. waaw am na benn choc waaw. choc bi mën nga ñëwaatal ci fee yi. waaw benn choc bu xaw a métti parce que xam naa élève bi la doon jàng. yéeg moto. ñu dal ci benn taxi. ci xat-xat yooyu lañ nekkoon presque yoon bi dañ ko baare woon ñu toog di xaar pour ñu mun a am fu ñu jaar. te comme mënumaa daw ñëw. ma ne xaaral mu muñ rek. mu ngi noonu bi may ñëw boobu sapeur ñëw na. dégg nga seen liggéey boobu solo parce que ñoom liggéey solo la ñu ci dëkk. biñ leen bi may ñëw boobu yóbbu nañ affaire bi indi nañ gars yi ci hôpital bi. di ñaan rek ci dese am. parce que xaw nañ ci trop daal. am na ay blessé daal. am na ay blessé waaw. kon mu ngi noonu muy xibaar boo xam ne rot na fi léegi rek buy soog am ci yoonu ngaan bi kon Mamadou xam naa dama lay bàyyi rek nga nuyu teel rek ci rajo Rmk FM 93.1. waaw maa ngi nuyu sama mbokk Saloum di nuyu ñëpp dugg ci kilifa diine yi di nuyu suñu ki nga xam ne mooy suñu kilifa mooy xalifa bu Medina Baye muy Papa Cheikh Tidiane di nuyu ñëpp di nuyu imam jaarale ko ci loxo nuyu mboolem imam bu nekk ci suñu réew mi nuyu kilifa yi kilifa aada yi kilifa diine yi dugg fii ci mairie di nuyu yi nga xam ne mooy suñu kilifa fii muy Mariama Sarr ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu Saloum bi di leen wax na ñëwaat na ci kami Saloum déglu leen ko ñax boo déglu wóorul kat kon mu ngi noonu Modou Ba nga yem ak moom benn ndaw soo xamante ne macha allah day yëngu ci wàllu suude donte suude moom ci góor lañ ko gënoon a xamee donte moom bu ciy dugg ñu ngi ko doon wax lu nekk mu góorgóorlu rek di ci liggéey ba yàlla def tey macha allah mu ngi liggéey di ci fayeeku ane nan nga mën a jàngatee jëf gi nga xamante ne ndaw si mu ngi koy jëf. gis nga li ma la waxoon démb. yàlla dafa sàkk doomu aadama pour mu liggéey. gis nga adduna bii ñu nekk amul benn ruq bu set. dafa mel ni cin luy baax cin li boo ko tegee ci taal bi ba mu baax amul fenn fu ci set. te doomu aadama bi dañ la sàkk fii pour nga liggéey ndax bu ñu demee tey boo ñu ne doomu aadama bi gaañu na tey maanaam bu ñu waxee wolof njaay dafay ne noppalu na mooy c'est-à-dire adduna bi amul fu ci set. te yàlla def na ne na nga liggéey ba foog ne dootoo dee waaye na nga jaamu yàlla tamit ba foog ne suba ngay dee gis nga benn liggéey. même bu nekkee kaani ngay takk di ko jaay ci marché bi liggéey boobu lu bu barke amee ci liggéey bi rek di ngay gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax
ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër te bu ñu gestoo si soxna yi nga xamante ne ñoo ñu jural nit ñu baax ñi kon soxna yi war nañ liggéey bu baax a baax war nañ liggéey bu baax a baax a baax a baax parce que seen liggéey rek moo leen may li ñu am tey parce que boo demee tey Touba ñu ngi sukk di raam boo demee Medina Baye ñu ngi sukk di raam boo demee feneen ak feneen ñu ngi sukk di raam nañ laaj seen yaay lañ dañ seen yaay yi bu ñu laajee la ñu dañ kon jigéen ñi tey dinañ liggéey ñu xam ne liggéey rek moom solo moo tax seen doom yi tey ñoom la ñuy saboo seen doom yi tey ñoo ñu jaral lu ne kon liggéey lu am solo lay di soxna soosu nag di ko encouragé di wax ne jëkkëram mu comprendre ko xam ne dafay liggéey dafa bañ a toog dafa am jom képp ku jóg rek xëy liggéey rek ku am jom parce que am na ñoo xam ne ñu ko tëdd seen lan di laaj tey man li ma war a posé sama boobu mooy lu ma war a defal sama réew mais du ma xaar sama réew lu ma war a defal man damay jóg faay rey suma boobu pour ëllëg sama doom bu juddoo ñu ne ko ah sa papa defoon moo fi defoon lii sa yaay kat moo fi defoon lii mais du ma toog rek nekk sama néeg saa yu ma xëyee sangu lekk ba mu neex teg sama caayan di naan réew mi président bi deful lii mënul dugg ci kër bu nekk tallal loxo bu nekk jox ko yow yaay jóg nga wuuti sabablu yàlla dimbali la kat nañ leen waxante dëgg am na ñoo xam ne dañu tayal nañ jóg dem liggéey moo gën wax ci li ma bëgg wax mu ngi déwlu kon di wax rek gars yi képp koo xam ne rek dégg nga message bi te nga toogoon bañ a liggéey yaa jógal bul tardé parce que benn seconde rek boo tardé rek dina la ko très cher kon nañ jóg dem fayit liggéey ngir suñu ëllëg mën a ñoŋ bu baax a baax kon boo tëddee tey sa suba dina métti trop kon nañ jóg dem liggéey mu lu am solo di koy jaajëfal bu baax a baax Modou Ba moom mi nga xamante ne moom mooy suukaru café Saloum macha allah comme ni ko Fatou Cissé di waxee di ko nuyu au passage Fatou Cissé fu noonu ci jërëñ kaw rek kon xam naa ci noonu rek Mamadou Ba nga ne rek émission bii di café Saloum c'est ak rubrique bii di découverte dafa déplacé woon dem fu noonu ci benn dëkk bu ñuy woowee Mbadakhoune na nekk ci région de Kaolack département bu Guinguinéo dëkk boobu nag mu war a toll ci juróom-ñaari téeméeri at biñ ko sëñ bi léegi ki nga xamante nag mooy Baye Babacar Ndour moom mooy chef de village bi mu ngi ñuy xamle dëkk boobu ñu teewlu ko. Baye Babacar Ndour yooyu chef de village bu Mbadakhoune ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. Baye Babacar Ndour ban année lañ créé Mbadakhoune. Mbadakhoune nag xam nga jamono bi ñu ko créé dafay xaw a naqaree xam. waaye nag ci cosaan li ñu mën a wax daal mooy lu bon xam naa ne moom mën naa làq ay téeméeri at. ndax li tax wax ko mooy Cheikh Omar bu fi jaaree ci li ma ñu wax booba ak léegi ëpp na ñeenti téeméeri at kon Mbadakhoune bu ko sosee yàgg na waaw loolu daal moom mooy nga xam naa daal ci gàttal daal xam naa ne comme Cheikh Omar bu fi jaaree léegi bokkal ci léegi ci ñu ko jàpp ni am na ñeenti téeméeri at bu ak léegi kon wax dëgg yàlla kon dëkk bi mën nañu wax ne soo amut juróom-benn téeméer war naa am juróom-ñaar téeméer at. kan moo ko sàncoon. dëkk bi ki ko sànc ci li nga xam ne bii daal moom moo gën a fës mooy ku ñuy wax Ndour moom moo ko sànc kooku la yow soo maam la moom fi nan moo fi dalal Cheikh Omar ndax Cheikh Omar bu mu ñëwee ngir fekk bu dalal kon mën nañu wax ne kon Ndour moom moo sànc dëkk daan naa xam ci sànc bi. sa maam fan la jóge woon ñëw fii sànc dëkk bi. waaw sama maam nag mu jóg ko Siin la bàyyi ko waaye ci kaw ni mu bàyyi ko Siin mooy sama maam bi bu mu yegsee nag ku ñuy wax dëkk mbaam moo jóg ko Siin fu ñuy wax jëlet suuf ñëw ba Gandiaye bu ñu ñëwee Gandiaye wàcc foofu yàlla dogal mu wàcc fa liggéey bi mu wàccee liggéey nag ci biir Gandiaye am njabootam denc ko fa door a jàll si nag fii fekk si fi seen maam ngir moom. si la sànc dëkk bi. waaw lan moo taxoon mu sànc fii dëkk bi. li tax mu sànc ko daal ci wax dañ ne moom bu mu yegsee bu wàcc ay bagaasam lam ñu koy wax mooy fataxum maanaam fataxum ci séeréer mooy nag Mbadakhoune ba Mbadakhoune waaye moom ci boppam moom ba mu wàccee bagaasam moom dafa fataxum maanaam daal la xum loolu la ko loolu boobu nag fataxum boobu nag moom moo indi turu loolu mooy turu dëkk bi moom séeréer la woon moom daal la béykat la woon ak sàmmkat béy ak sàmm moo nekkoon métier waaw ci la ñuy Mbadakhoune nag sanc bu sancee nag yàlla def nag ay bokkam ñëpp fekk si ko muy sant sa maam ñaata kii moo ci dox. soo dee kooku moom li fi dox yaatu na parce que ci gàtt daal ci li ma ci xam mooy da ci mbaat moom moo jur Sitor moo jur Sambare moom mu jur gàttal daal moom loolu laa xam ci diggante mbir mu jóg ko si ñëw fi da ci mbaat mu jóg ko si ñëw fi moom noonu laa ko xam ñoom nag moom da ci mbaat ak mbir bi nga xam ne moo sañ dëkk bi nag mën nañu nekk ay doomu baay ndax li tax mu ñëw fekk si ko mbokk tax kon ñoom ñaar mën nañu nekk ay doomu baay ñu ñëw fekk si ko fi waaye nag dëkk nag ci boppam moom moo jur Sitor ci gàttal
surtout moomu moo jóg ku ñuy wax Sambari Ndour mooy sama papa. dëkk bi jëm xeet moo fi am. dëkk bi am na séeréer fi olofal fi tukulóor bu fi ñett ñi daal ñoo fi ne daal mais keneen ku ci rax rek gan nga fi maanaam daal comme si ñaar ba fi waaye nag nekkul ci fi nga dëkk moom. dëkk bi am na ay catholique. léegi yàlla leen nag moom côté dëkk amatu ñëpp daal ay jullit sa maam bu ñu koy sànq moom jullit la. waaw sama maam bu ñu koy sànq ñoom sama maam bu ñu fi ñoom xam naa ay cet la ñoom parce que bu muy dalee see Omar booba ñun daanu julli ci liñ wax bu muy dalee see Omar boobu daanu julli ñoom parce que bu see Omar da julli moom ci liñ wax dañ ne moom ak ay soxnaam ak ay doom yi muy seetal see Omar kon léegi dañuy bëggoon nga dikkaat ak naka la Cheikh Oumar ñëwee woon fii ci Ndarakoon ak naka lañ ko dalale woon fii nii ba loolu noonu tax na ba léegi chaque année nit ñi dañuy ñëw màggal fi nga xamante ne fa la daloon bu ñëwee Ndarakoon. waaw Cheikh Oumar ci li ñu wax dañ ne Cheikh Oumar mu ngi jógoon côté Ngàcc fa la bàyyeekoon jaar ci sama dëkk maam ci côté Léegu Ndey mu jaar fi ñuy wax Baak Waly Jambe fekk fa sama maam mu nuyu ko ñu damaa bëgg fu ma dal bu noppali ko bi ca kanam waaye sama maam boobu la nga ko tontoon daf ko ne wax dëgg yàlla da ngay jàll ci ku yëpp boo ko demee am na góor bu fa ne kooku moom boo ko demee dana ndax ñun daanaka man rek maa fi ne jëlee Cheikh Oumar bàyyi ko Baak boobu nag ndax dañuy yëg si nag ba dafa fekk fii góor boobu ñuy wax ngir mu dalal bu ñu ko dalalee it am na ñu wax ne fanaan na waaye ci ñun ci liñ ci xam mooy bu bi yendoo daal boo añ jot dafa dem utal ko soow ñu jox ko mu naan ci biir dal bi ti laajal na ko ndox bu ñu ko laajee ndox góor gi def ko ne jigéen ñi dañuy roote nañ bu ñu ko rootee nag fu ñuy wax kasnaag xam nga kasnaag bu ñu toog boo déggee kasnaag nag ci séeréer mooy teenu nag maanaam mu ne jigéen ñi dañuy roote fële ci teenu nag ya xanaa nga xaar tuuti rek sëñ bi bu ñëwee nga mën a am ndox noonu bu ñu toogee nag ba mu yàgg nag jigéen ñi dal di yenn seen daan ak yegg si góor gi jël jëfandoo sottil ko ndox yóbbul ko Cheikh Oumar nag daal di jël ndox moomu naan li ci des mu jàpp ci loolu yëpp nag noonu la def parce que boobu dëkk bi amul ndox léegi nag bu ñu defee bu ñu toogee toog ba ngeen gi jeex nag Cheikh Oumar nag wala sama góor gi man kat maa ngi bëgg a yéewee léegi nag kaay ñu waxtaan ñu ndur ñëw bu ñu ñëwee ñu ne ko nag loolu ko comme yow da ngay dem ka naa la gunge mais moo gën léegi mu ko ñëw bi ci gannaaw raay bi mu ne ko man kat góor gi fii laay am ndax nag yaa ngi may ci kër ga war ñu naane mu ne ko nag loolu bëgg ma ñaanal la mu ne ko sëñ bi man tey ma def dëkk bi moom lu amee ndox rek baax mu ne ko yow nga bëgg tuuti loolu ndox rek mu ne ko waaw ndox kay góor sëñ su ma ko amee tey masal kon baax na kon daal la loxo ngir ñu tàllal loxo Cheikh Oumar ñaan ba pare ne ko bu soobee yàlla day tey nga tàggoog ñàkk ndox incha allah lu nawet gantu dëkk bi di da ngay am lu ñu dundee yéen lépp lu ñuy xëccoo ci lu baax tamit dana ñëw ci dëkk kon boo xoolee nag ñetti ñaan yi bu fii maa ngi wax yow mu ngi dox ndax wax dëgg yàlla ñun day ñu ndox mi moo ay surgaan yëpp nag leen kaale ñu def bañ demee ñu commencé wax bu ñu waxee bala nga mu ne dooti mën a wax ndax ndox mu loolu moom muy ay mooy siyaan yi ngay dégg siyaan nga xam ne ay kàmb lay doon rek bu ko def ciment bi def dara da ngay wax rek ndox ku nekk ndox mu ñaax comme ndoxu taw rek la may wax ba fii maa ngi wax yow tey bu fay xale yi xewoon balaa ñu am ñaar kenn waaye nag xam nga forage bi ak jamono ak cët bi ñuy wax looloo tax ñu bàyyi waaw waaye nag tey ndox ñoom ba léegi mu ngi fa loolu moom la si Oumar ñaanal doon góor gi mbara wala tamit boo xoolee ñu ngi fuddoo am na dëkk yoo xam ne tey jamono commune rurale am na dëkk bu gën a placé commune rurale waaw naka lañ ko defee commune rurale bi ñu ko defee mooy xam nga boo xoolee réforme bi bu mu ñëwee côté Thiès lañ ko njëkkee yo naa ne Thiès bañ demee def daw ñaari at lañ ko door a wasaare nag ñu seet nag dëkk yi nga xam ne ñoo dee commune rurale ñu formé dëkk yooyu nag def ko commune rurale mbara nag ci ñañ xalaatoon ne war na mën a nekk commune rurale ci la bokkoon ndax lan ndax li tax loolu moom mën nañu wax ne mbiru yàlla la ndax li tax mooy am na dëkk yoo xam ne ngi bokk ci biir commune rurale bi ñoo gën a am moyen pour accès pour ajee ko ndax boo xoolee xel kom xam nga ko xel kom bi te li baa nga ko jaar ngàcc te li baa nga ko jaar am na yeneen dëkk yoo xam ne aussi ñu bon Mbadakhoune waaye nag ñoom lañ tax noonu nag Mbadakhoune nañ ko def commune rurale xëy na li gën mooy ñaan bi nga xam ne moom la yàlla jébal Cheikh Oumar ñu ñaan ñu ko ñun lépp lu ñuy xaccoo te mu baax yéen na ko Mbadakhoune jot kon ñaan boobu kon ñu ngi koy sante yàlla ak yonent bi ak Cheikh Oumar ak seen su baax si ndax seen kàddu ba léegi moom mooy dox Mbadakhoune yan ak yan la am fii nii hôpital am na fii wala xeet yooyu noonu waaw Mbadakhoune am na poste de santé moo nekk ñu jàkkaarloo am na ci maternité ñu ko am nañu forage sur dogal ñu nga jàkkaarloo am nañu tamit seen yàlla dogal seen bi bu mu daway daw bu mat juróom-benni at bu wëlbatiku def ko lycée léegi lycée la waaw léegi lycée la xale yi fi la ñuy jàngee bu ñu am bac ñu door a dem Dakar kon loolu ci sant yàlla la ko te léegi commune la en même temps ñu def ko commune kan mooy maire bi ko ñu Sambari mooy maire mu ngi noonu xam naa ne Mamadou Ba dem nga mu ngi noonu muy Mbadakhoune nag soriwul dara kaw nag boo jaaree yoonu Medina Baye bii rek yàlla na ñuy xayma si ay kilomètres xam naa ne matul 10 kilomètres matu ko
mat na 10 kilomètres kon mu ngi noonu muy Mbadakhoune dégg nga bu baax a baax ki nga xamante ne mooy seen chef de village di Baye Babacar Ndour ci li mu wax yaakaar naa leer na képp koo xam ne xamutoo woon Mbadakhoune ci naka la sosoo naka lañ ko sañci yaakaar naa leer na si sa nopp Modou Ba. yaakaar naa Elimane cosaan bi am solo. gis nga doomu aadama bu nekk am na cosaan te xoolal Mbadakhoune fa mu jóge mooy la ki nga xam ne moom moo fa dëkk siin la jóge mu ñëw ba Mbadakhoune samp ko fa du hasard que mu ñëw ba foofu samp fa dëkk bi ndax yàllaa ko joxoon mission ne ko kaay samp fii dëkk bi dinaa yónni benn góor barke dëkk bi ci joxo góor boobu laa koy jaarale te ba mu ñëwee dalal nañ ko te ba mu fay dem sëriñ bi nga xam ne moom la ko yàlla jaarale mission bi nga xam ne moom la ko yàlla defal bi mu leen ñaan ba tey looloo leen di topp yaa ngi déglu góor gi mu ne la mosul taw Mbadakhoune amul ndox te am nañ ci ginnaaw foo xam ne saa yoo fa waxee ndox mi ñëw ndox la ko ñaanoon xëy na nee na ko lépp lu ñuy xëccoo yàlla na ci am moo tax lépp lu ñuy xëccoo nee na la ngàcc moom moo ëpp Mbadakhoune nee na la xel comme moo ëpp Mbadakhoune te gis nga tey lii nga xam ne moom lañ doon xëccoo buy commune ba Mbadakhoune lañ ko def kon ñaanu góor yàlla yam na solo nit ki cosaan bu foo nekk rek am na sa cosaan boo xam ne foofu la ñun dañoo am suñu cosaan ñoom ñoo am seen cosaan ku nekk am cosaan ku nekk nag sa cosaan ngay jiitaloo dama dëgg woykat bi di naan wala dara jiit ba nga fàtte fi nga sosoo wala dara jiit ba nga fàtte sa cosaan ndax fàtte sa cosaan réer la te li ci mag ñi baax ni jëmbat lu am solo la te cosaanu yaakaar naa moom mooy li nga xam ne mooy wàllum gor parce que am na tey loo xam ne doomu aadama bi am na fooy toll nga ne lii du ma ko def da ngay fàttaliku sa maam bu nekkoon moom du ko def da ngay fàttaliku kooku maamam bu nekkoon moom du ko def da ngay wax rek moo tax ma def loolu moo tax gis nga fàttaliku cosaan doom solo loolu ñu fàttaliku suñu maam yi bu baax a baax parce que ñoom am na yoo xam ne jomboon nañ ko def kon ñun tamit nañ jomba def yenn yi te xam ne cosaan daal lu am solo la lu am solo la te xam ne cosaan lu am solo la ñu ko jaajëfal bu baax a baax Modou Ba ci wax ci am solo bu nga xamante ne yëkkati na ko mais aussi di jaajëfal bu baax a baax képp koo xamante ne jaay ko noonu si diwaanu Mbadakhoune ñoom Aliou Diallo ñu ngi leen di ziar bu baax a baax maire Espi Diallo képp koo xam ne yaa ngi ci diwaan boobu rek ñu ngi lay ziar grand bu ko le maire Ramata Diallo ñu ngi leen di ziar ñu dëkkee ko noonu ci Mbadakhoune mais waa Jëmul aussi ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax ñoom Awa Ndiaye ñoom Fatou Adama Karité moom bu baax a baax sa sutrakat moom it kuy bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne moom émission Café Saloum Mansour Ndiaye di ko bàyyi xel bu baax a baax Mansour Ndiaye diwaanu Guinguinéo moom it fidèle auditeur RMK la mais tamit surtout émission bi di Café Saloum ñu koy nuyu bu baax a baax Mansour Ndiaye di nuyu Guinguinéo bu baax a baax nuyu sama trondo di Ibrahima Niass ak famille kon xam naa ci rek jël benn micro territoire bi nga xamante ne moom la leen rajo RMK FM defaloon ci wàllu xeesal nag jigéen ñi jël nañ ko nee nañ ndax képp koo xam ne xeesaloo rek góor yi xool bu weextaal la yenn jigéen ñi nag nee na ñoom xeesal taxu leen a jóg ñoom na nga naturel rek moo leen gëral ba tax na rek dañuy déglu micro territoire boobu ñu daal di waaw xeesal dafa doon loo xamante ne nii dafa xew temps la waaw xeesal temps la fi mu ne nii ku xeesalul bokkoo surtout sedd bi dañoo war a jënd suñu diw yu baax xeesal ba weex taal xale yu góor yi nopp ñun waaw fii nag ku fi xeesalul rek sa ko fay wuti xale bu xees bàyyi la ku fi xeesalul tamit sa jëkkër wuti xale bu xees bàyyi la nga topp di misère dara jaru ko fii balaa caat na nga jënd say diw yu baax diwu ba leer maññi ku xeesalul duñ la topp maanaam duñ la bëgg foog nga leeral wala nga xees après góor ñi doog laa mën a topp diw ba weex taal man loolu laa bëgg bu ko defee boo amee xew def sa make-up def sa lépp mu day daa man maa ngi nii damay waaj xew dimanche bi xam ne nii damaa xeesal ba weex taal ku ma gis nag may kontaan ndax yow mii defe naa ne gis nga ni ma mel waaw damaa weex taal fas yéene préparé sama xew sama jëkkër nopp ma daal di may aimé waaw bu ko defee nag ma def ba mu baax kenn du ma nangu sama copain lii laa wax xale yu jigéen yéen laay waxal xeesal leen ba mu baax xeesal dafa xew xeesal da baaxul moom xeesal moom jigéen di koy def ku ne yaa ngi ci erreur ndax xeesal dina jox ko feebar dina la manqué traite bi ñuy wax naan ay conséquences ay tubaab bi ñoo fiy ñëw di ñu jéem a nax kese waaw xeesal du dara fii ku war a dee